16h49 kon mën nga jekkal suñu sponsor bi muy Cissé transport bi nga xam ne moo ñu gunge léegi ci émission bi wax dëgg yàlla di wax ne yéen ñi bëgg a dem Burkina Faso yéen ñi bëgg a dem Mali yéen ñi bëgg a dem Côte d'Ivoire ak dëkk yooyu ko wër am nañ fi léegi ay bus yu bakkane yoo xam ne moo lay yóbbu ba dëkk yooyu tabarka la ci njëg yu yomb te xéewale ak Cissé transport da ngeen di jokkoo ak moom ci ay numéro am incha allah daañu am coordonnées yi après ak pib bi daw lu ma loolee sëñ Saliou tey le alxemes di ñaari fan ci rakati gàmmu atum 1445 yemook 16 novembre 2023 loolu baaxee mbokk yi tey jërëjëf Abou Boussa Imam Yali di jërëjëfal mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi Xeltu TV ST Media TV Xeltu TikTok kasalika Daaru Salaam TV ak Touba Vision la ak Majalis te ñëpp ñu leen jaajëfal baax a baax Imam tey li may njëkkee koo xam ne ab liggéeyam dafa yàqu ab liggéeyam ñi nga lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am waaw dafa doon liggéey bi am solo lool macha allah mu ci gis boppam dem ba mu yàgg liggéey ba yàqu nga fu baax te waaw loolu day am ñoo xam seen liggéey dafa yàqu dootuñu yor dara te bu njëkk nag bu dee place macha allah commande bu jeex commande dikk waaw bu dee boutique client bu génn client dikk waaye dañuy dem ba mu yàgg daal seen liggéey yàqu mën naa nekk lu nekk nag mën naa nekk liggéey mën naa nekk rab mën naa nekk lu nekk waaye képp ku ab liggéeyam yàq ak lu ko mën a yàq Imam na bind lii bisub samedi na dem ca suuratu Yaasin bind waaw inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asaru wa kullu shay'in ahsana fi imamin mubin daa mel ne da ngaa miin Yaasin Imam mu yëfa Imam da koy bind 70 fois 70 mu jàmb ko Imam ndox mu sell daal koy teg ci bool nag ba bu ko upp daal koy fanaan ci bitti kon samedi la koy bind bu ko mënee bind samedi ci takkusaan sax wala samedi ci timis mu bind ko fanaanal ko nga xam si ne ba sëddi dimanche mu sangoo ko benn yoon daal ci naan insha allahu taala liggéeyam bi yàqu woon day baaxaat ba gën sax na meloon bu njëkk boobu war nañ ko bindal suñu waajal Imam bu dee place la place bu yàqu wala place bu dellu ginnaaw wala sax place boo xam ne dafa daan dox ba mu yàgg ñu yàq ko Imam borom day bind sootu xujuraat boole ko bopp taan gas ba mu xóot suul ko place ba day baaxaat Imam aay bii de suñu borom da ci saafara jëpp jàngoro mooy ki feebar fu mu dem ñu ne ko sa jàngoro ji gisuñu ko wala sax muy faju ba sonn munta faju aay bii la bind Imam di ko bind 306 fois moo jàpp xaxaaru moo jàpp it limu mii mi nekk ci sooratu Yaasin muy aay bi ci wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fii lawhil mahfuz da bind 306 ñaar la ko bind benn bi da koy jàmm def ci xasum xëy ak parfum misk sangoo ko benn bi des mu def ko ndomba daal di koy takk bu dee tawat su mënta wér boo xam si fu mu dem du saafarawu ak tawat su mën a doon na nekk feebaru tànk na nekk feebaru ndigg na nekk feebaru xel insha allahu taala suñu borom da koy saafara ci lu gën a gaaw Imam kaaraange bi mooy kaaraange bi gën a baax ci wàllum cet muy ñetti baar yoo xam ne ñetti yoon la ñëw ci alxuraan kaaraange gën a ko ci cet Imam te Imam képp ku toog ci rajo wala ci télé wala képp koo xam si ne da ngaa ne ci place wala képp koo xam da ngaa nekk fu la nit ñi tuddee war nga am kaaraangeel cet ndax cet day dab nit ba ci biir bàmmeel Imam dëgg la nit danañ ko suuf sax nit na kii jëruñu ko ñaanal kooku moo ko cet kon ku bëgg mucc ci cet dëgg ñetti baat yi mu ñëw ci alxuraan ci ñetti saar benn bi mi ñëw ci suratul Ahraaf muy wala tamassuhaa bi suu'in fa yaqusukum azaabun aliim ma nga ñëw suratul Ahraaf aaya 73 beneen aaya bi ci def mi ñëw suratul Huud aaya 64 wala tamassuhaa bi suu'in fa yaqusukum azaabun qariib beneen aaya mi suratul Shu'araa ci aaya 156 ndax léegi dañ ne wax ñuy joxe ay wala tamassuhaa bi suu'in fa yaqusukum azaabun yawmin aziim ma nga ca suratul Shu'araa aay bi ci nekk da nga ko bind juróom-ñaari yoon ñetti juróom-ñaar muy 21 léegi nag ñetti semaine nga koy sangoo altine ji ngay sangoo bu dikkaatee nga sangoor beneen altine bu dikkaatee nga sangoor beneen altine waaye insha allahu taala xasum xëy la ànd ak jaaro xaalis lu jugoot ci yàlla mën na loolu dara Imam Imam kon loolu mooy kaaraange bi gën ci kaaraange cat koo xam ne si ne rab moo ko teree am doom nga xam ne loolu bu ëmbee ëmb yàqu waaw ëmbi tuur wala mu avorté wala bu juddoo daal di dellu li naan yardal Imam li koy saafara da ngay bind sóoratul xajji ba egg ca ila ajalin musamma mu bind ci ñaar sangoo benn bi takk benn bi insha allahu taala dootu ëmbati muy tuuru dootu ëmbati muy avorté dootu ëmbati yàlla may ko jàmm doom ji di dellu lu dul dafa lekk ci wërsëg xale boobu insha allahu taala ku nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi ñu lay xeex
bari na lool. bari na. nga nekk ci équipe bi di football ñu lay xeex. tibb sa tànk. waaw nga nekk ci place bi ñu lay xeex. waaw ñu lay xeex ci loo yëg ak ci loo yëgul. waaw imaam da ngay bind wa jaxalnaa min bayni aydihim tuddan wa min xalfihim fa aqsaynahum laa jihata gis nga aaya bi ñaari ci nekk. waaw muy. bu dee ko ñu xeex ci place imaam na ko bind juróom-ñaar fukki yoon def ko ndomba takk. ñi lay xeex ñooy mujj bàyyi ñooy mujj démissionné te duñ xam lu tax ñu bàyyi duñ xam lu tax ñu jékki-jékki jóge fa. waaye duñ la mën a dara ak xeex duñ la mën a xeex. bi ci des imaam aaya bii lu baax la ci suñu mbokk safoor yi. muy képp koo xam ne da nga yor wata di dawal. aaya bi boo ko bindee bi egg ci foofu laay bi suróol bul fàtte ne aaya bi moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon sootu Yaasin bi egg ci aaya bi. te gàddaay ga tibb suuf xëpp macha allah. xëpp ko seen kaw. jàll te gisuñu ko. gaa yi gisuñ ko. aaya bi imaam safoor bi même bu fekkee bind ko sax mu jàkkaaroog police bi mu leer na da koy jàpp bu ko taree juróom-ñaari yoon police bi du ko jàpp gendarme bi du ko jàpp. boobu baax na de. waaw tey jii nit ki am na sax nu mun koy def bu ko jàppoon tey bu ko defee oto bi du tàkk. boo gën a baax. waaw boobu moom. mooy bañ la ramassé moom nga defoon. jeex na tàkk moom la defoon. waaw kasaalika boo ko béyee foofu lay bi suroon saat gi nga yaatal ko bind ci sa tur ak sa sant def ko ndomba. imaam it bu dee koo xam si ne douane yi dañ koy sonal. douane yi dootuñu ko ndomba kaaraange yëpp yi ma ci gënal. mooy yaatin bi ngay dugal war a naaw bi. man boobu neex na ma boobu imaam. boobu neex na ma. dafa def effet. boobu xam naa li muy saf àggale. imaam kon kooku noonu la koy def. muy aaya ba wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynahum fahum laa yubsiruun saat gi la yaral def ci turam takk incha allah. bu dee duwaan ak yooyu ñoo koy sonal dootuñu ko sonal. imaam koo xam ne dafay sàcc wala doomam day sàcc. waaw day jëli fi jàmbur ndeysaan am na ñoo xam ne dañ leen ciy liggéey. dañuy jëli fi jàmbur ñu liggéey leen ci. waaw imaam da nga ko bindal baat bi fa aqsaynahum baat bi da ngay bind benn baat bi ci am nañ nga koy bind ñetti yoon. fexe ba mu toj ko ci ay loxoom raxasoo ko. imaam bana sàcc. dootu jëli fi jàmbur mukk. ku bëgg ubbeeku ànd ak bayre. waaw boo baax na. imaam day bind àllam nasara. waaw bu ko defee keef yi ci nekk. waaw lay rëyal. waaw ci ron keef yi mu bind ci yaa Muhammadu. yaa Muhammadu. miimu Muhammad ga mu bind ca turam ak santam ci miim gu njëkk nga xam nga Muhammad ñaari miim la. waaw Muhammad. waaw kon àllam nasara lay bind. réyal keef ga xam keef bu ko réyalee day am ci suuf espace. waaw nga bind ci biir suuf ga yaa Muhammadu. waaw miimu Muhammad ga nga réyalaat ko encore bind ca sa tur. waaw geneen mi nga bind sa tur. waaw bu lépp eggee imaam nga jëm sant. de tur lay bind. waaw ak sant bi tur ak sant bi. maanaam miim bu njëkk dañuy turam ak santam. waaw bu mujj ga turam ak santam. waaw boo noppee imaam. nga wut sungufu wasasoor. waaw daal di cee def wut parfum miski daal di cee def imaam. waaw suufu jàkka suufu marché imaam képp. lii bayre bu efficace la. boo xam ne def léegi gis léegi. ñaata àllam nasara ngay def. àllam nasara benn yoon nga ko bind. benn yoon kese nga ko bind yaatal. keef yëpp rëyal keef yi bind ca suuf keef yi. keef yëpp keef yëpp. waaw àllam nasara la sadrak wa dana am ki saraka ba keef yi allazi anhada dhahrak. war fax naa la ak sikrak foofu mbir nga fi war fax naa la ak sikrak. ba xam nga ne àllam nasara. inaa a'taynaaka al-kawsar. ak Isa Dia Nasulaay mboolem ñi nga xam ne ay capricorne lañ maanaam ñi nga xam ne dañoo judd entre décembre ba janvier. mooy seen saar continuer. maanaam boobu yaa may boobu. waaw ci sa waay foofu la dara wax ñu imaam ndax yooyu am solo la. yu am biddiw yi war nga biddiw nit ñi. waaw loolu moom yow laay ñëw. waaw nga sol ma ci ma ñëw toog wax. biddiw war nga ci wax sa taal fam solo. imaam kon noonu lay def koo xam ne imaam ay noonam dañ koy pexeel guddeeg bëccëg. wala nit ki dëkk ak ay noonam. lii boo ko defee imaam say noon ñooy tuxu. say noon dañuy tuxu. wala bu ñu tuxu wutit lor jun jëmee ci yow day ñëw ci seen njaboot. très bien tey jii bu la liggéeyoon pour nga dof seen njaboot day dof nga gis. très bien bu la liggéeyoon pour nga faat da ngay gis seen doom di faat. très bien lu la def seen njaboot ci lay ñëw. très bien nooy def. da ngay bind tey imaam maa bëggoon maanaam ñu xam aay yi may joxe. waaw wa makarallaahu wa makarallaahu wallaahu xayru maakirin. waaw yàlla leen dàq pexe de. wa makarullaahi wallaahu xayru maakirin lay bind. boole ko góor gu yàqu muy góor gu lax. def ko ndombal ko def imaam takk. mi ngi ko bind 929 fois. bari na de wallaahi al-aziim imaam lii képp ku ko def sa noon fu mu nekk day jóg abal la. bu nekkoon ci kër gi day dem bu nekkoon ci place bi day dem sam noonu boo leen bokkoon benn lal boo leen defaraan mu lay pexeel lu mu la def day delluwaat ci kawam. temps bi jeex na. moom am na yu bari sewoon. temps bi jeex na kon imaam kon nan daal di taxawlu fii rek. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla borom defal ñu ci tawfiix ak taysiir. ñi nga xam ne ñu ngi koy jëlit. borom permis bi nag. waaw borom permis imaam bu dee ki nga xam ne dafa am permis ba noppi. bëgg oto bëgg mbir jàppandil ko. da bind sootu Waaqia ba egg ci waxtaan xin man doodu baa mu ko 243. lu mën a jàppale mbir la ak mbir moo bëgg di ca sonn. nga koy def 243 boo noppee da nga koy jàpp boole ko suuf xorondam ak xob bi si dem parfum misk sangoo ko juróom-ñaari yoon.
leer na incha allah c'est xanaa di la gërëm rek di sant bu baax a baax di laaj Baye Fall yi lu ñu doyee soon guddi après yow nga jël bool bi dégg nga wala ko nga jël bool bi imam jaajëf imam aywa ñu ngi koy jaajëfal Serigne Saliou Lo jaajëfal mbokk yi ànd na ñun ñëpp tabaarkalla Cheikh naa ñu ngi ma nekkoon ci wàllu xarala léegi di ngeen am rediffusion wu Serigne Cheikh lay ñaan nga bës la ko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool mën nga ko seetaan jaajëf